jërëjëf maa ngi leen nuyu waa Khass TV di leen nuyu di leen ziar li ngeen ma laajit aussi muy loo xam ne ñun ñëpp ko bokk ndax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun subhanahu wa taala moo bind dund ak dee bakken bu ñam dund rek di nga ñam dee c'est-à-dire nag dee moom day loo xam ne yàlla daf ñu programmé ba pare man mii programmé na ma waaye mënuma la wax kañ la waaye loolu sunu secret borom la te it li mu ñu fi indee mooy liggéey jaamu yàlla après wuy si ko waaw loolu nag du ñàkk te du jaas moo tax ñu war a rafetoo parce que bés bu mel nii ku ne lii nga ciy xaar ñu waxal si la ci lu baax ñaanal la ci yàlla parce que tey ki tax ñuy war a waxtaan bi muy Pape Bouba Diop tey li mu gën a soxla mooy ñaanal ko yàlla yàlla jéggal ko yàlla xare ko aljanna loolu rek lay xaar ci képp koo xam ne kii yaa ngi wax ci moom te it muy loo xam ne lii jullit bu ne soxla nga ko boo tolloo fii ñu ñaanal la yàlla tindu la sunu borom nga xam ne moom rek a des ci yow moom rek a des ci yow parce que jullit bi bu tëddee ñëpp dañ koy féete ginnaaw kon digganteem ak ñi taxaw kan moo ne seen kanam ku dul sunu borom ñu tiim ko jàkkaarloo sunu borom ñaanal ko yàlla pour tinul ko loolu ku ne war nga xaar bés boobu comme bésu tey bii bésu Pape Bouba. histoire bu neexoon Sénégal gépp nga xam ne mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp maase woon manifester loolu maa ngi koy fàttaliku benn vendredi la à midi bëccëg la bu doon añ la bu doon luy sotti la da nga naan añ la bëccëg la sotti muy benn ajjuma yàlla ñu yàlla jéggal ñu bari sax demuñu juma bon je me rappelle booba maa ngi ci rajo bu ñuy wax Sport FM Sport FM Youssou Ndour moo ko créé woon Alaaji Ablaye Diaw waaw nekk directeur bi jour boobu reportage bi ñu ma sant dañ ma ne yow yaay dem jumaay Dakar nga waxtaan ak imaamu ratib bi nan la gisee victoire u Sénégal bi Youssou wax ba ko ma ne teg tuuti ba ci yàgg mu ne mënoo il faut essayer ngañ je pense que mën nga ko ma ne ayca ni ñu dem ma jël sumay bagage dem ñu julli ba pare ma fekk imam bi Pape Samb suma waajur la ma waxtaan ak moom it mu rappelé ma bi muy joué foyer parce que moom joué na foyer ñun doomi Médina la ñu ak plateau xam nañu mag ñi daan joué ci équipe yi après mu expliqué ma wane cofee la moom en tant que imam pour wane ne mu tombé xam nga alternance am Sénégal président Ablaye Wade gis nga ñëw ca génn ci palais bi ñëpp fekk ko foofu nga gis ko ak ay ministre am te ñu ngi ci félicité le ministre Joseph Ndong moo ñëkk a nekk ministre du sport ci boobu di félicité El Hadji Malick Sy Souris mi nga xam ne moo doon président fédération bul fàtte ne ay Pamodjek yooyu yëpp daf ci bokkoon ku mel ni Massata Diack sunu frère ak yooyu yëpp nga xam ne ñoom ñëpp jàppoon ci équipe nationale boobu mu doon benn buum ñu dem dóor France match ouverture Pape Bouba mi nga xam ne moo dugal bit bi te it ba record am ci coupe du monde kenn dabagu ko 3 buts ci coupe du monde moom rek moo ko def te pourtant yëngalu ko boppam yëngalu ko yaramam dal yar teggin effacé wu kenn mësu ko dégg ci daray coow li muy xajam yëpp ak doy waar yëpp ci milieu boobu mosoo dégg Pape Bouba ci benn coow professeur Mbaye Thiam mii nga xam ne moo ne fii ak ñoom Asma ak Sey ñoom ñoo ko jëli woon nawetaan Tëngéej jële ko fa indi ko junioru jaraaf mu nekk junioru jaraaf président Lamine Diack mii tey yàlla na yàlla génn ko ci situation bi mu ne bi ñu amee benn match école police professeur Mbaye Thiam nee na dafa ñëw ak otoom gaare ndax moom matchu xale yi la daan seetaan daawul seetaan sax matchu mag yi parce que xale yee ko ñoroon bi mu toogee seetaan leen mu ne 7 bi ak 8 bi nekk ci kii bi Henri Camara vraiment mu ne ñii dañ leen war a yéegal équipe senior loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko témoigner 2002 daal da doon 2002 boo xam ne bii xale bi marqué woon 2002 après mu effacé wu continuer carrière am
ba yàlla jël ko tey dañ koy ñaanal yàlla xare ko aljana yàlla na yàlla teg loxo ci njabootam vraiment doom la joo xam ne ji ñun ñëpp dañ ko bëggoon ndax comportement am muy doomu Tëngéej muy doomu Dakar muy doomu Sénégal muy doomu Afrique tey mu wuy ji boromam àllarba ñuy xaar ñu indi koram kon Sénégal gépp nañu xam ne àllarba deuil national lay nekk boo xam ne la war a ne normalement parce que le président de la République lancé rendre na ko hommage et puis pare woon na pour envoyer avion médical pour ñu jëli ko yooyu yëpp mais yàlla nee na France moomu ñu footballoon dëkk boobu fa lay des keroog ku ko ne woon France ngay sa bakken di rote vraiment loolu gis nga coïncidence bi mu am kon ñu nag waa France ñoo ko bokk kon ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana vraiment daal di kontaan ci occasion bii nga ñu may pour ñu mën a témoigner ci Pape Bouba yàlla na ko yàlla taxawu te it yàlla na yàlla teg njabootam ay dëkkandoom jëppuwuñ ko te leen daan dimbali ci la mu am yëpp gis ngeen li mu njëkk a yor ci xaalis kër la jëndal yaayam yooyu yëpp dégg ngeen témoignage yooyu kon yu mel noonu ak yooyu xale yi nañ ci roy surtout ci jamono jii mën nga réussir sa dëkk xale yi nañu gëm ne mën nañ réussir sa dëkk bi xale yi nañu gëm te sàlloo muñ dafa baax et puis yoonu ndaw du gaaw xale yi bu ñu waaxu seen yoon waaw nañu jàng métier te am qualification pour mën cee génn vraiment daal heure bi xat na ñu ngi préparé def journal bi. waaw ñu ñuy jeexale rek. waaw dañ koy tëjee très rapidement. ak statut internationaux yi. ñu wax ci parce que Pape Bouba donte amoon nay moyen boppam yoo xamante ji mi ngi si doon mën a jël boppam en charge wala ji mais est-ce que jotul état bi tamit xool statut yi nga xam ne mooy internationaux yi nga xam dañuy représenter dignement notre pays partout dans le monde léegi suñu tolloo ci ay difficultés ñu mën a xam nan lañ leen di jëlee pour dimbali leen. loolu sportif yu bari la bu ñu du su football bi rek ak yeneen kii yi tamit waa mbër yeeg yëpp xam nga problème bi mooy làmb jeeg olympique beeg yëpp dafa am problème mais yooyu yëpp je pense que état bi dina ci tenir compte parce que tamit loolu yëpp waxtaan la ak le ministre du sport bi Matar Ba tout est possible.